maaleykum internet Actubuzz dal leen ak jàmm comme niñ koy defee saa su ne rek gis ngeen kii xàmmee ngeen kanam gi docteur Abdoulaye Diallo tey nag nekkuñu Dakar ñu ngi fii di Touba ci quartier Alia gis ngeen docteur nag mu ngi waajal surprise bu rëy ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo dëkk fii ci Touba kon jaaxle jeex la waaye nag balaa ñoo dugg ci loolu ñu bàyyi la nga nuyoo docteur. di la fay Feuz di nuyu Diouf Mohamed di nuyu waa Actubuzz di leen ziar di leen ne bismillah ci Touba. sañu ma ko parce que aw ma xam-xam xam nga man dama yàgg dénoncé xam nga Ndoye Bane day dénoncé ñu koy traité de fou au début lu ne yàq nañ ko mais au finish gis nañ ni que da doon arrangé population bi seen dóorkat yi léegi on les a découvert grâce à nous à Ndoye Bane man yàgg naa ko wax ci rajo yi depuis 2016 comprendre nga dañuy dénoncer parce que c'est comme sëriñ buy toog rek ne la mun na la enrichir mun na la wëlbatil xaalis xam nga ne kooku day fen bu ko mënoon du soxla sa xaalis day yem këram du soxla sa nit ñi ñëw ci moom ay dóor la de la même façon nii ni mu nekkee fen nañu xamee ne aussi seet fen la seet ñii di seet ñëpp yonent bi nee na ay fenkat lañu bu ñu waxee dal ci dëgg gi bu ñu dalu ci dëgg gi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay fen la ay kàcc la waaw yooyu yëpp il faut Sénégal yi bàyyi ko man parfois je me dis que Sénégal est-ce que am na ay jullit wala ay jullikat a fi ne waaw 90% de la population musulmane fii ay jullikat lañu waaye du ñu ay jullit je dis bien 90% de la population moo tax benn imam daan def fi daaw mu ne ñu def nangam Faatiha Lixlaas xaw ma ñaata yoon ñu jox ko néew boobu ñu doon ñaanal ak néew mboolu mi jullit ma ne ko déedéet du néew jullit yëpp amut boo ko waxee bu moytul du dal ci kenn da ngay naan néew jullikat yi woon ñi doon julli waaw mais jullikat ak jullit bokkut damay faral di naan même suñu Faatiha sellul yow ngay julli Faatiha di farata xamoo sax Faatiha lu muy firi da ngay tërërër rek waaw gis nga démb ñu ngi doon waxtaan ma ne naan même bismillah rahmaan kenn du wax bismillah rahmaan dafa am benn connotation ak benn signe bu war a nekk ci say lèvre nii lañ koy waxee bismillahi rahmani rahim comprendre nga ñu bëri dañu naan alhamdulillah c'est pas alhamdulillah c'est alhamdulillah am na ñu naan alhamdulillah nga xam ne day génn ci dënn bi c'est pas alhamdulillah c'est pas alhamdulillah c'est alhamdulillah h tout court c'est pas kh c'est pas benn xaa aussi buy génn ci dënn comme allahu xaa boobu 8 lay lim bii génn ci dënn 5 lay lim boo ne xa c'est 600 lay lim donc xam nga bokkul alhamdu lillahi rabbil alamina la ñuy wax du rabbil alamina rabbil alamina la ñuy wax du rabbil alamina rabbil alamin gis nga déjà premier verset bi rek nit ñi fut nañ fa ñaari fut alhamdulillahi rabbil alamina ñoom ne alhamdulillah rabbil alamina parce que amin ak amin bokkul rabbil alamina alamina ak amin c'est-à-dire fële aala am na ñoo xamante ne dañ leen naan iyyaka na'budu c'est pas comme ça na'budu la ñuy wax iyyaka na'budu am na ñoo xamante ne iyyaka na'budu rek la ñuy wax indiwuñu ay na bi alif lañ fa def iyyaka na'budu kooku sellul wala ñu naan iyyaka na'budu sellul na'budu la ñuy wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu c'est pas nasta'inu nasta'inu y a beaucoup c'est-à-dire nit ñi fu ñu jàngaat seen Faatiha boo leen nee nag ñu ne la yàlla comprendre yàlla du comprendre parce que premier verset premier ordre dafa ne iqra bismi rabbika dafa ne jàngal donc foofu moom amul àgg foofu di naan xaw ma woon fay nga yéene moom du foofu donc nit ñi il faut ñu yeewu nit ñi nañu xam ne yàlla amul mborom te soxlul benn waliw wala benn sëriñ
wala beneen pouvoir parce qu'il est faible dans sa loyauté. Non, non, non. lam yattaxid waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min dhulli wa kabbir takbira. li ma wax alxuraan la. Il n'a aucune faiblesse, il n'a besoin ni d'enfant ni de wali pour sa loyauté. waaw yàlla moom kese la. waaw donc da ngay topp nit ki, da ngay topp nitu yàlla bi pour mu lay àggaloo yàlla. waaw am sëriñ mooy sëriñ bu lay yóbbu ci yàlla. sëriñ bu la du yóbbu ci yàlla bu ko tuddee sa sëriñ. da nga fanatique nga rek, da nga ko bëgg rek waaye doo taalibeem. balaa nga nekk taalibe da ngay signer benn pacte d'allégeance ak sëriñ bi. fi yàlla di wax ci alxuraan inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yadullah fawqa aydihim. Ceux qui te prêtent serment d'allégeance ne font que le prêter à moi. Ma main est dessus par vos mains. fi ngeen di nuyoonte mu lay signer pacte d'allégeance di lay jox tariqa loxo yàlla baa ngi foofu. La main de Dieu est dessus par vos mains. ngeen signé parce que yàlla moo ne wattabi' sabila man anaba ilayya. toppal yoonu koo xamante ni dafa ñëw dellu ci man celui qui est venu à moi repentant pour nga xam ma. comprendre nga donc wasila dafa mës a am. wabtaghu ilayhi wasila dafa am mais wasila na doon wasila bu lay yóbbu ci yàlla chaque jour wala chaque mois wala chaque semaine kam ngeen di toog mu lay dolli ci yàlla. waaye fanatique rek sama sëriñ boo xam ne boo la rombee ci otom nga manqué oto ngay xaar car rapide soo ko arrêté woon ne yóbbaale du la yóbbaale. ku la yóbbaale ci àdduna mu ne yóbbaale àlaxira. alla taziru waziratun wizra ukhra. aucun âme ne peut supporter notre âme. bu kenn foog ne nag sëriñ mun na la yóbbu àjjana amut. Sëñ Tuubaa de boo toppul ci lu baax toppoo sharia toppoo sunna toppoo waxu alquran bokkoo ci moom. bul sonn sa bopp. waaw li nag da nga ko bëgg rek waaye Sëñ Tuubaa woowul kenn ci caaxaan woowul kenn ci yu ñàkk solo yi. ku ñàkk solo sax doo ànd ak moom. moom amul doom amul xarit amul àndandoo ku dul ku ragal yàlla. loolu mooy àndandoom loolu mooy taalibeem di jëf lu rafet. donc il faut nit ñi xoolaat seen bopp balaa sax ñuy yàqal ñi ñuy tuddee seen sëriñ. comprendre nga wax ji. léegi nag moom moo lay yóbbu ci yàlla moo tax ñu naan la maqaama iman bi wala équivalent à tariqa. il y a 3 points là-bas: fidélité, siddiq, l'ikhlas ak tumaninatu. c'est-à-dire fidélité, sainteté nga jokkoo moom lépp luy yàlla mais lu dul yàlla bu leen ci jokkoo. nga fidèle ci moom nga loyal ci moom et puis apaisé wu mooy nga oyofal sa bopp ci kanam. comprendre nga donc boo xamewul noonu mënoo sax jël tariqa bay naan bokk nga ci tariqa bi. faut pas être un fanatique religieux. yàlla nag soxluwul waliw pour jàppale ko ci dara. soxlul doom pour jàppale ko ci dara. li ko soob lay def fa'aalun limaa yurid. donc nag nit ñi il faut que ñuy xoolaat seen diine gi. bari na li nit di foog ne dëgg la mu ngi ci dëgg gi fekk ci ay fen la nekk. comprendre nga Baye Niass moo doon wax ne radiyallahu anhu am na ay sëñ yoo foog ne dañuy foog ne sax ñoom ñooy yàlla. waaw mu dellu ne sëñ mooy ki lay fàttali yàlla foo ko gis mu fàttali yàlla di la yóbbu ci yàlla di la wax ci yàlla. donc nag nañu bàyyi fanatisme yi boo génnee ci cadre bii rek xamal ne nekkoo taalibe. waaw sëñ bi moom sëriñ la waaye yow nekkoo taalibe. li may faral di wax rek démb maa ngi doon waxtaan ak yéen mën leen képp ki fi yeew rek boo la ko laajee foo jëm boo dee tey àjjana wala safara mu ne la xaw ma loolu yàlla xamal ne boo dee safara nga jëm. soo doon jëf lu baax lu rafet nga topp ndigal yàlla yi xam nga ne àjjana nga jëm parce que yàlla du fen. sa promesse il va toujours la tenir. donc boo ne xaw ma rek c'est que tu es hypocrite. soit tantôt tu fais du bien tantôt tu fais du mal. léeg-léeg nga def lu baax léeg-léeg nga def lu bon. donc nag foofu moom mu nga ne peut-être xaw ma yàlla xam mais boo dëkkee ci lu baax xam nga ne ci lu baax ngay dëkk. ku ji lu baax góob lu baax. comprendre nga donc nag nañu xoolaat yëf yi. waaw et puis Sénégalais yi wax naa ko waxaat naa ko bëgguñu kuy wax dëgg ku leen di fen lañu bëgg. comprendre nga am na ay nit yoo xamante ne suuratu naj mi rek la ñuy sangu benn gis nga war nañ mi l'étoile benn surat la suuratu naj mi war nañ mi bi daa xawa saare bi aaya bu ci nekk boo defee ci diggante gi rek zuyyina linnaas ak afa ghayra diinillahi ba aay bi jeex nga def ko ci benn canari muuree ko tissu bu blanc
nga ci sam 41 jours mbooloo bi yëpp la topp adduna bi yëpp la topp fu mu dem nit ñi topp ko loolu taxul nga toj fii Wally Seck bu fi génn ñu topp ko te wootewul diine Youssou Ndour bu fi topp bu fi génn ñu topp ko wootewul diine Michael Jackson fu mu ñëw nit ñi yuuxu Sadio Mané bu fi génnoon léegi nit ñi topp ko donc topp ci nit ki wala bari na mbooloo loolu loolu du dara loolu du tus comprendre nga Iblis moo raw ñépp ci alxuraan moo raw ñépp ci sharia waaye du ko jëfee te du julli donc nit ñi il faut ñuy dalal seen xel bëgg àdduna wala bëgg succès wala bëgg popularité boo la jaral yenn yi du xam nga j'ai un inspecteur un ami inspecteur de douane bu ma doon wax ne dimanche bi passé mu ne ma tu fais l'unanimité ñëpp ñu yeewu ñi ñëpp ku la déglu dalay bëgg te dalay gëm mu ne ma tu as effacé beaucoup d'erreurs am na ay benn femme bu nekk Amérique bu naroon jotante ak benn sëriñ benn vidéo bu ma defoon may wax sëriñ yi ni ñuy naxee nit ñi ci loolu laa ko sauvé ba finalement man maa ko faj jabet mun naa dégloo fii message am fu muy naane fu muy wax ne américain docteur am américain dañoo waar woon sax jabetam bi ni mu wéree comprends nga au début j'ai essuyé tous les coups wax nañ ma fi te dinaa fekk journaliste man damaa xamul sax kuy journaliste man xaw ma sax xarit journaliste ci loolu laa bëgg a ñëw parce que dañoo jekkoon saay ay temps ñu gis ay rumeur ñu ne docteur Abdoulaye Diallo ak benn journaliste fekk nañ leen ci bërëb sàngam xam nga mu nekkoon ay rumeur yoo xam ne rumeur yu doy waar mën nga ñëw ñëwaatal ci loolu. bon man nee naa la démb lañ doon wax ci loolu man ne la j'ai même pas suivi ça parce que man samay vidéo sax dama ko dégluwaat man je suis un homme boo xamante ne li ma wax démb loolu laay waxaat tey boo déglu samay vidéo yëpp même kàddu la je change pas boo leen ñëwee duma leen ne poser la ma question bi ak question bi tout à l'heure sax da ngeen doon xool ni ngeen arrangé question yi ma ne la jaru ko suñu commencé rek man xam naa fi ma jëm jaru ngeen di préparer question parce que mën nga ma poser question fekk tontu naa ci beneen point man je prépare pas mes émissions je veux que ça mun doon à la fois social et sanitaire xam nga man damaa xamul sax kuy journaliste man xawma benn journaliste man yow laa xam présentatrice nga doo journaliste Feuz laa xam yow Fifi c'est ma sœur yow ak moom samay sœur ngeen Rama bu réew mi daaw na introsé géej naa ko gis parce que réew mi n'existe plus keneen moo jëndaat site bi je crois que yéen ñett yéen a mos a posé question ak kii pël bu rafet je crois waaw kooku am na benn jour mu ñëwoon kër ga di ma interview gisuma et vous étiez là xam nga bon donc c'est tout yéen ñëpp ay sœur ngeen yéen ñëpp ay sœur ngeen man xaw ma journaliste sax aw ma sax xarit journaliste man duma génn fan la ma nit ki gisee man su ma doon reer yi la pointe sama jabar la yàndal on est deux on n'est jamais trois man duma génn laa xamut te je crois que pointe sax ñu ngi fa dem 3 fois pare naa ci parce que boo toogee nga gis ne nit ñi dañ la xam c'est trop populaire da ngay daw parce que am na ku mën a dem ci benn sëriñ ne jàllo fële lay reere ñu jël poisonné def ko ci lekk bi dem ndax cuisinier et tout ça donc da ngay xam fooy toogee xam fooy lekkee xam nooy waxee comprendre nga bañ naa ko parce que su ma duggoon restaurant sax su ma la commandé dara li ma la commandé xamal ne sama jabar moo commandé loolu sama jabar li mu commandé man loolu laay lekk te nit ñi duñ ko xam parce que man je suis une tête je suis pas né de la dernière pluie xam nga bon loolu ay fen la ay sos la boo amoon ma ne la am na man je suis un homme lu ma neex laay def sama àdduna j'assume mes responsabilités man je suis un homme libre man kenn moomu ma ku dul yàlla te lu ma neex def gel am naa gel bu leen ko coupé am naa jabar am naa gel maa tey je suis libre maa tey am naa gel maa tey je ne te contraindrai personne gel boobu léegi ma tàkk ko maa tey xanaa kay boo amee balaa nga am ñaareel xanaa di nga ko doxaan doxaan boobu may gel di
am naa ba ñeent dama ama droit ba ñeent te ñeent laay takk incha allah xanaa kay boobaa dinaa waxtaan ak ñoom nag j'ai pas le droit de draguer une femme maa tey j'ai le droit de draguer qui je veux si bu nekkul ci buumu te sëy aw ma droit nag njaalo da nga wal dëggoo ma je fais de ma vie ce que je veux maa tey man damaa ñaan yàlla ajjana ci àdduna ajjana ci yàlla ajjana la du lekk yu neex dëkkuwaay yu rafet ak jigéen ana leen yéen nag jigéen yi bu yow ngeen posé yàlla question bi parce que on a promis aux hommes des femmes et vous on vous a promis quoi. ñëwaat ci beneen rumeur am na beneen rumeur boo xam ne aussi nee nañ dañu laa filmer tout nu. waaw boobu tamit déggoon naa ko mais xam nga kooku dof yi ñoo koy def bi ma nee man Sëñ Tuubaa laa gëm ça fait des rumeurs partout ça dit des bombes ñu may saag partout ngir Sëñ Tuubaa mais ndam rek laa si yélee adduna bi yëpp dama saag naa resté juste si Diallo véridique sincère authentique surtout dara yëngalu ma yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul luñ ko jiiñul il est sorti vainqueur léegi ñoom li ñu doon wax est-ce que léegi dëgg la yow mi am xel xam ma bi nga ko déggee lire nga rumeur boobu t'as même pas écouté tu riais même ak ñeneen ñëpp dañoo ree xam nañu ay fen la du am na benn émission boo xam ne dama ci ne man suul naa sama yaay ba pare parce que defal naa ko lu ne ci àdduna suul sa ndey mooy defal ko lu ne ci àdduna na dem mag na solu na lekk lu rafet na tëdd ci lalu millions yi man mënoo tëdd ci ay lalu millions de sama yaay di tëdd ci lalu millions pourquoi ma am jabar muy tëdd ci lalu millions sama yaay di tëdd ci lalu 200 000 man damaa ñàkk jom pourquoi may jëndal sama jabar jesner sama yaay du sol jesner man ñàkkuma jom du ma góor boobu pourquoi sama jabar di reeree ginnaaw sama yaay di reeree mbuum jamais de la vie pourquoi sama jabar mooy kan sama jabar ñemewul sax daj ak sama yaay ci mbedd ci couloir ñemewu ko boo ñëwee dem naa sama yaay nag bu jógee di ñëw dugal kenn du daj ak moom sama yaay non man je suis pas cet homme là man jabar du ma jiital boo ma nee gis sax nga génn sama kër xam nga ñaata mariage laa toll ak a bëri man aw ma neexal ci sëy da ngay topp sama bëgg-bëgg ma topp sa bëgg-bëgg on se respecte boo nee criqui man gënal sama kër bateau dem bateau casté sallallahu Muhammad je n'ai jamais été amoureux de toute ma vie benn amour laa yor il est divin Dieu faqat dégg nga bu baax kenn yëngalu ma amul ku am maqaama du doom du jabar mu koy def fii sama xol bi yàlla rek moo fi am place léegi nag arrogance c'est leur misaal saag man damaa jéem a nekk kenn man damaa jéem a yàgg kenn man damaa jéem a ànd ak kenn wala yàgg man damaa soxla loolu man j'ai pas besoin d'amis je l'ai toujours dit patients yi bëgg nekk sama xarit dañuy caaxaan rek man du ma la sax déglu da ngay ñëw faju nga ma jàll sa garab j'ai pas besoin d'amis parce que je veux une vie tranquille te sama dund man rendre service laa xam di faj nit ñi di may nit ñi jeex na su ma ci amee xarit xanaa kon moom je serai hyper saturé awma temps lu dul faj sama occupation mooy sama liggéey ni may fajee nit ñi man maa ngi recevoir ay patients ñu ñëw dis ma seen soxla seen feebar ñi nekk extérieur ñi nekk intérieur may tëdd guddi di waxtaan ak ay wala may wàcc sama kër di waxtaan ak ay xarit alors que j'ai des patients qui sont malades awma xalaat j'ai choisi ce métier je l'assume du ma yàgg ak kenn loolu wax la wala dama arrogant mu sala saag yan ga gis ma may wax vidéo tax na nga xam ma arrogant man je réponds pas à ça yow fajkat bu mel ni man nga xam ne tey yàlla moo la jox monopole de la médecine may faj docteur yi man may docteur yi man du ma docteur sauveur la
lu tubaab mënul faj laay faj bépp maladie curative bu dangereux bu nekk ci médecine moderne mënuñu faj cystite mënuñu faj diabète mënuñu faj arthrose mënuñu faj rhumatisme mënuñu faj polyarthrite rhumatoïde mënuñu faj diabète mënuñu faj ulcère mënuñu faj colopathie bu gën a yomb bi mënuñu faj hémorroïde yooyu yëpp lay faj ah man yëpp lay faj léegi may faj lii yëpp man ma am temps dama am temps arrogant léegi yàlla def lii yëpp ci man ma bon wala sama xol bon xam nga loolu c'est impossible arrogant ces imbéciles là il veut que je vienne man di neexal wala nga ñëw que je te reçois bien comme un président tu es qui tu es un patient je suis un traiteur nga ñëw faju ma faj la dem nga sa yoon dem naa sama yoon faqat bu la ne boo si tu attends que ma recevoir la sama salon nag wala di la invité man dama amul temps boobu je n'ai de compte à rendre à personne je ne dois rien à personne moo tax jeune homme libre arrogant ci lan man ay président dañu ma soxla woo ma téléphone du ma jël c'est des petits de rien du tout ay sëriñ yu mag a mag soxla ma faj seen prostate buñ ma woowee urgence sax du ma dem pourquoi yaa bëgg a faju ñëwul faju dama am fulla mooy arrogant xam li la yàlla may nga koy sàmm loolu mooy arrogant maa tey arrogant boobu yow fàtte nga l'islam est construite par des guerres et tout par la vengeance construite par le sang adduna bi boo tàngul mun nga ci nekk dangaa bëgg daal ma nekk benn yaafus quoi nooy booy way samba dañuy ñëw fekk fi dañoo baax da ngay baax nga ñëw fekk fi ku baax nga doon ku bon boo ñëwee ma génne la samay qualité yu bon nii képp la nga insolent boo ñëwee ma insolent sa kaw Sénégalais y en a plein qui ne sont pas respectés da ngay ñëw nga war a toog ci fauteuil nit doo xaar sax bi ñu la toogal du Amérique noonu la ñu leen di refoulé bu ñu ñëwee ci bureau fi ñuy joxe papier yi dañuy américain dañuy ne tekk xoola nooy def boo duggee boo toogee rek dañu la naan gënal dem da ngay taxaw sérieux Fuuta laay invité ci sama màggal jouru màggal gi 3 jours màggal laay def ak Kanel ne ñëpp ñëw tabaxal naa Sëñ Tuubaa nga ndim résidence ñëpp xaj nañ fi buy ñëwee sax bu leen neexee ñu def ay compartiment village bu nekk ma jox leen seen màggal ñu def ko ak Kanel tout le monde 3 jours màggal laay def ooy ku mu naqari nag yaa xam nee naa la sëriñ mënu ci dara njawar mënu ci dara li ñu mën naa fukkam man kay xam nga ne man xam naa ñooñu duggoon fii saa yu ñu pare rek ñu dugg ci benn néeg du ma wax sax li ñuy pare loolu seen benn awraat bi ñuy def suñu pare rek dugg ci néeg jël ñeenti miim mu muytu mun taxee mu musil ak muxliku ñu ubbi rek def sama tur ñu wedd pour ma dee wala pour ma torox maa leen jiitu ci ñooñu man maa ngi yoon ci Ayoum c'est un nom de Dieu boo xam ne amul traduction am ci français Ayoum mooy loolu amul ci français koo xamante ne tout le monde compte sur lui et lui ne compte sur personne celui qui se suffit à lui-même et personne ne le suffit mooy Ayoum amul ci français man ci kooku laa nekk nag su may gis nga ku am dëgg-dëgg moo mën a comprendre sànq ci waxtaan bi nee naa la man am naa yàlla soxluma la loo indi fekk nga ma am ko ci Qayyum bi laa ko jëlee nag ah yow sa image ci yàlla la jógee de man tamit jël naa boobu def ko sama bos ma toftal ci sànq ne la damaa ñaan yàlla ajjana ci àdduna ajjana ci àllaaxira am naa ko ba pare sama jabar sax su may takk jabar sax damay naan bismillah fii stress amu fi boo ma ne la indi stress nga jël say bagage faqat yàlla may na ma lépp sauf une instabilité sociale nangul naa sama borom yàlla du may lépp boobu la ma xañ xayrun nit day xam boppam boo xamul sa bopp doo xam yàlla wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin